dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay datu élection présidentielle fi ñu toll nii 7 sages juróom-ñaari sages yi fare ca conseil constitutionnel ak président de la république joxante nañu loxo fi ñu toll nii nag campagne boobee nag dina tàmbali niki samedi bu minuit jotee gannaaw nag bi ñu jàppee élection yi niki le 24 nag mars bi ñu dal di dëgmal yéenekaay bi ne mbir ma xat na mbir ma bette na mbir ma daf nañ taxaw na tembe waaye terewul nag gaañ am nañ fukki fan ak juróom yoo xamante ne si bëgg nañ koo convaincre nag askan wi présidentielle boobee Le Quotidien yéenekaay ni ne campagne électorale bi nag niki ëllëg ak jàmm bu minuit jotee lay tàmbali conseil constitutionnel naka jeexal na coow li naka wuré wa dem naka waxim ak dem dàncaali fi ñu toll naka faaw bëre am présidentielle 2024 enquête yi ne kaay ne fi ñu toll am na si jafe-jafe boo xamante ni si candidat yi am nañ ko de ubbil yéene kaay bi xëy na fësal naka seenu nataal nee na lu rees naka betteel bi nga xamante ni si bés boobu am na ko candidat yi nag ñu war a jàkkaantoo ak moyen ak dox itam li nga xamante ni temps ndax ñu si bëri naka wàllum jafe-jafe moyen am nañ ko lum tuuti 20 jours yoo xamante ni si moo si des ci diggante ak élection présidentielle amul benn lisibilité ci diggante agenda ak candidat yi yéene kaay bi ne la présence des bureaux de vote loolu tamit beneen kaala yéene kaay ne fi ñu toll beneen enjeu boo xamante ni gars yi war nañ ko mën a relever ci PDS moom alliance moom nekk li nga xamante ni si moom la ñuy waxee gum ndax fi ñu toll tal nañu leneen tenue de l'élection présidentielle libération yéene kaay ne juróom ñaari saa ji nag adopté nañ décret bi nga xamante ni moom la Macky Sall daal dee jël conseil constitutionnel rangé wu na ci dernière date 24 mars campagne électorale boobee samedi lay tàmbale jàpp nag li nga xamante ni si moo di vendredi 22 mars ci minuit jotee yéene kaay bi dikkaat na nag ci lakk-lakk bi amoon ci palais de justice la fa jotoon a xew yéene kaay bu ngi koy nit rek nee na incendie boobee nag di lakk-lakk bi dañ ko annoncé ci local bi nga xamante ni si moom la personnel yi wala wàllum set gi nag ñoo fa nekkoon ak seeni bagage waaye nag bureau des archives mosul lakk yéenekaay bi ne xibaar boobee gars yi di wax nag dañ koo teggi jëmee ko na leen ñu teggi jëm na leen nag wax ci li nga xamante ni si moo di élection boobee Déthié Fall ne na pare na mu ngi koy témoigner nag dem ci yéenekaay bi ne na fi mu toll nii moom dimanche ak jàmm bu fajar jotee pare na ngir soobu ci làng gi nag ngir dagaani baatu askan wi ndax amatul leneen lu muy xaar ndax ba boobu waree pare na fi mu toll nii Karim Wade échec et manque yéenekaay bi ne Karim Wade fi mu toll nii jaaxle na dëgg amagul fu mu jëm ndax élection yi ne moom du ca bokk moom Ousmane Sonko du ca bokk Khalifa Sall a inauguré les nouveaux locaux de la maison des militaires yéenekaay bi ne Macky Sall moo amal lu ñu mel renforcement naka jëm ci infrastructure de défense yéenekaay bi ne Macky Sall tàmbali na def ay jéego yéenekaay bi de public dikkaat ci présidentielle boobee ak ministre de l'intérieur moom mi nag nekk premier ministre maître Sidiki Kaba ana kan moo koy wuutu yéenekaay bi xëy na koo fësal la présidentielle en 16 jours chrono fi mu toll nii nag la ca des bëreetul naka candidat yi dagaan baatu askan wi fee ñu mën a dekk wax seenu programme naka dal di koy établir une date de salvatrice naka bu xamante ni si moo jëm ci élection boobee date ba bett na bu nekk gaaw na nag fi mu toll nii gars yi amatu nag jàppal ma sama sër ngoyoo ngoy booti doomam naka ci li des li nga xamante ni si moo di élection présidentielle Habib Sy mu ngi wax ci biir yéenekaay bi tribune nee na bu Macky Sall démission na ko dina saisir yeneenu carte candidat yi naka ngir ñu fexe rek ba date bi ñoom dal koy pousse ndax Macky Sall date bi mu jàpp baaxul présidentielle boobee dañ ko waroon a jàpp laata 2 avril loolee nag di gis-gisu Aly Ngouille Ndiaye candidat la ci ñi bëgg a laaj réew mi ak leneen 8 mars di bëccëg bi ñuy jagleel naka ak yëleefu jigéen yi bëccëg boobee naka Sénégal yéenekaay bi naka xëy na seetikaat nee na pouvoir changé na de côté am na si conquête ak i bëgg-bëgg yoo xamante ni femmes sénégalaises naka ñu ngi ko doon bëgg yoon la woo xamante ni sori na te bari loolu naka ay galgal waaye naka boobu ak léegi ñoom ñoo nga ca naka di fësal naka seenu bopp ngir fexe rek ba tollale gi ak yàq ak yëleefu jigéen ñi naka ñu mun leen koo jox tey ji naka di àjjuma moom la ñuy fargal naka jigéen ñi ci 8 mars boobee jigéenu Sénégal ngàcce ngaalama ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg